comme que yow nee nga danga maa bëgg te yàlla tax su ma sañoon duñ taxaw si mbedd bi dañuy dem ba suñu kër nga toog waxtaan ak sama yaay man daal loolu moo ma gënal sérieusement. dem ba seen kër loolu est-ce que jar na ko. jar na ko kay xanaa bëggoo ma. bëgg naa la kay mais xam nga lan mooy problème bi dafa am maire yoo xam ne dañoo tàng comme café saaf foo leen fekk dañuy bax mooy loolu mais garaaw bàyyi ma affronté ko yow jaral nga ma lu nekk. sëñ bi eggal ci saal bi ma wol la sama yaay. ñi moom seen kër gi wallante ko na te neex di. ñoom dañ maa teel a fuyal sax ma ñëw rek ñu tàllal ma kilim bi maa ngi liw de maa ngi mel ni ku nekk États-Unis sedd guy. waa ñii moom seen kër gi macha allah di. dugal ma ci saal bu neexee nii ba pare taalal ma kilim sedd naa de fi mu toll nii moom maa ngi yëg neex maa ngi mel ni ku nekk États-Unis waaye man tamit baa doola naa de sama dàll yi nga xam ni nawetu 2017 laa ko jëndoon ndox bu nekk xuus naa ko ba pare ñëw di ko dugal ci saalu jàmbur bi waaye garaawul fii de Sénégal la moom réewum teranga ragaluñu loolu. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. sama doom na nga def yow moom yaru nga di yow ni nga ma fayee moom macha allah sama xol bi sedd na ci guy. dëgg la kay man suñu kër sax yaru lañ may tuddee. damaa yaru wax dëgg yàlla moom. waa lu doonoon say tànk. waaw man nag xale bi moo ma indi woon sa doom ji waaw moom de laa bëggoon ñu waxtaan ci. mbaa jàmm. waaw jàmm la rek parce que tey suba dama dajak sa doom ji si boulangerie bi mu jënd mburu ma ne ko jarul ngay jënd beurre ndax mayonnaise nga sama xol bi ba pare maanaam daal ci kaw gàttal dama koo nopp. ay waaye man ko ne yi jaaxal nañ ma de yéen seen façon yi wax yi mooy lan mayonnaise na sama xol bi luy loolu yéen yow xanaa géwél nga. non man duma géwél meer loolu ay wax yu bees la rek xam naa nag yow doo ko xam yow ay sëtem ngay xam ay mot amour genre yooyu ngay xam ndax yow mi ko la xool xam ni mag nga xam naa ni dund nga 95 ans sax ndax sa bakkan yi ku ko xool xam ni yàgg ngaa nooyi ceebu jën kenn du la wax nu mu mel parce que yàgg ngaa raxasu te sa kanam gi ku ko xool ak ni mu rasee nii di mel ni pain wala bu tawte wax dëgg yàlla xam ni yow mi mag nga quoi xam naa nag genre moo yooyu doo ko xam mais ci kaw gàttal daal maanaam sa doom ji moom dama koo nopp dama koo bëgg te su ma sañoon ngeen may ma ko. waaw dégg naa sa wax sama doom dégg naa la bu baax waaye de xamal naa la dara de yow moom ku yaradiku nga sa kanam gii ku ko xool xam ne ku réew nga amoo benn respect ci mag man lu bon mat naa la ndey kon waroo tudd sama kanam gu ras yaa may dégg. mère bul wax loolu waaye bul wax loolu man moom sama xarit nga wax dëgg yàlla xam nga rek man damaa bëri ambiance bëri kaf rek loolu la quoi. yow tamit mère yaay sama xarit su ma jëndee ginaar may la pooj ba yaay sama xarit waaye de bëñ ñi ngi koy lekkee mooy sama problème tey lii gémmiñ gu mel ni poulailler bu màbb ana bëñ la baal ma jéggalu maa ngi jéggalu mère damaa juum de xam nga damaa bëri kaf nag yaay sama yaay booy. waaw xam nga sa réewande gi nga réew du tax ma bañ laa may sama doom dinaa la may sama doom ndax damay bañ mu lamb te tamit xam naa ne sa réewande gi doo ko continuer noonu yàgg di nga ko bàyyi waaw waaye nag dafa am leneen lu ci am. sama doom ji su ma koy mayee nag dama cee bëgg teraanga ju mat sëkk ndax samay mbokk dañ maa yàgg defal teraanga dëgg la kon nag su ma demee bay mayee sama doom teraanga gi ma samay mbokk defaloon faaw ma delloo leen ko ndax fi mu toll nii première cadeau bi rek bëgg naa ci 3 millions waaw ndax xale bi ma yor macha allah jongama la te téye na boppam tamit bëgg naa ci 3 millions ak iPhone 13 Pro Max. mer noonu na iPhone 13 Pro Max nga wax. waaw moom laa wax ndax sama doom ji mérité na lu ëpp loolu sax. mais yow moom daa mel ni xamoo lu bari de yow mii xamoo lu sa kanam nga ni ma nga wëgg sa kanam gi ni mel ni Pro Max yow mais dangaa fàtte ni jamonoy rajo nga maaseel te booba taxul sax ñu joxoon la rajo Pro Max nga ñëw fii dama laaj 13 Pro Max xoolal meer bëgguma yii de may wax mu ciy doole 3 millions xoolal yow gis nga bu fekkee loo posé sa bëñ yi nga xam ne daa màbb ba pare bu fekkee loolu nga bëgg nga dem jaaree ko feneen waaye du ci man de sa doom jee demee ni gilem gu ndaw ma koy sagal nga war ma kaa may rek ma dem saa joxe dara nga may laaj xoolal meer bëgguma yii de ana ay taatam sa doom ji nu mu mel taat yoo xam ne comme baaraamu liir mu mel ni xar mu xiif xoolal meer xoolal bul ma defati yii de man fu buntu kër gi féete sax man ma ñëw dem sama yoon nga naan ma ay Pro Max yor naa ko waaye dama ko dul def ci sa doom jee mel ni
laaxu bisap sama doom nag bul wax loolu dama la doon napp rek 500 000 rek doy na ñëwal jël si ko yónnil ses parents ñu ñëw jël si ko xam nga léegi jëkkër dafa xaw a jafe te damay bañ mu lamb ñëwal yónnil ñu ñëw ñaan si ko moo gën ci yow de waaw man moom xam nga man la ñëpp di wër waaw su amee chance nag ba ma ñëw fi moom di ko seet si moom waaw da ngeen ko war a gaawal waa sëñ bi daal nga dimbalee ma ci dara xam nga rek gone yi dañoo bëgg connexion bu demee daal moom dinay connecté wu rek dégg nga waaw jërëjëf waay ma gone yi rek moom seen connexion du jeex man mii moom la may bëgg a rayee waa baax na jërëjëf dinañ ci bàyyi xel amul benn problème